ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba maraamam Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi taab xarnu dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuuba maqaamaatu aqtaabi dariiri kullihim kulan boole woon feeseek maqaamam Sëriñ Tuuba mu wat leen ci ay mbiram tawat leen ci ay natoom taam naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba mu wat leen ci ay mbootam tawat leen ci ay natoom taam naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba misaalam mbirum abu xaw so day feeñ ci ay mbiram ala qadri diinil mar ilañ wax Sëriñ Tuuba masiifu la sàkku xar nu tey mbar ni wulkuleef ku baax ak ku bon ñoo maas di lewtoo ba dem Tuuba misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam xiyaasal rasuulallah ci moom ay Sëriñ Tuuba misaalum bonuk iblis samay xam li aadamin lëndëm gaak reyam gaata su jootul ba dem Tuuba misaalum bonuk Firawna na Muusaa la lay xamal keroog bahru Xalzuumin bu ko nay Sëriñ Tuuba misaalum bonuk Namrood zaak fonk kay xaram duma xam le Ibrahim ma xam leeg Sëriñ Tuuba misaalam tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba misaalam tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér dañoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba